xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Wally Seck di akub artiste chanteur mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal lu leer ba am moom mooy que ne am na ngandam problème ak yoonu réewu Sénégal lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Wally Seck ci coow li nga xam ne moom lañ koy daal di tudd ñëpp ñi nga xam ne jot nañ leen cee daal di convoqué ñoom ñëpp actuellement ñoo ngi leen téye daal di leen di tëj ci kaso bi coow loolee moo ngi daal di bàyyeekoo ci ay transaction yu douteuse maanaam xaalis yu takkoo takku yu daal di bàyyeekoo ci ay compte bancaire di dem ci yeneen compte bancaire te li ni mel waa cellule nationale de traitement de l'information financière bi di CENTIF daal di koy détecté daal di koy nemmeeku waa CENTIF nag ginnaaw bañ nemmeekoo xaalis boobee ginnaaw bañ ko xaymaa dafa daal di toll ci 5 milliards ak lu topp te si li ni mel dafa daal di bàyyeekoo ci société biñ dippee Woodrose Investments di société boo xam ne kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall moom moo ko daal di moom si li ni mel nag kuñ ci njëkkoon a daal di convoqué du kenn ku dut Ndeye Seynabou Ndiaye bi nga xam ne moom moo doon gérer compte banque boobee kii di Ndeye Seynabou Ndiaye ginnaaw bañ ko dégloo kooku lañ njëkkoon a daal di jàpp daal di koy placer en garde à vue ci coow loolee waaye tamit ginnaaw kookee di Ndeye Seynabou Ndiaye keneen kuñ ci convoqué waat du kenn ku dut Abdou Karim Astou Mbacké mi nga xam ne tamit xarit la ci Amadou Sall kooku tamit ginnaaw bañ ko convoqué dañ koo téye woon daal di koy tëj ci kaso bi daal di koy placer en garde à vue waaye tamit ci coow loolee ba tey keneen kuñ ci convoqué waatoon du kenn ku dut Amadou Sall ci wàllu boppam di doomu président Macky Sall waaye kookee dafa bañoon ba tëdd si suuf bañ a daal di ñëw daal di uy ci convocation boobee te li ni mel moom moo sabab teguñ ko loxo waaye tamit ba tey ci coow loolee démb kuñ ci daal di convoqué du kenn ku dul Saliou Sylla mi nga xam ne tamit akub njege ñaalewu Wally Seck la kookee tamit démb ginnaaw bañ ko dégloo ci coow loolee ba noppi moom itamit dañ ko placé en garde à vue daal di koy tëj ci kaso bi donc kii di Wally Seck ku mot a tiital la ndax amaana boo moytut moom itamit ci coow loolee bis bu ñëwee bañ daal di koy convoqué boo moytut dinañ ko daal di mujj téye moom itamit daal di koy tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.